assalamualaikum bokki tele aljuma ñaar ko sa juroom ben ci rajab muy wéru nday koor ci atum jundi ak ñent témir ak ñen fuk ak ñent ci gadda yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam da ko fuk fana juroom ñaar ci wéru février ci atum ñaari jundi ak ñaar fuk ak ñett ñaar fuk fana juroom ben dafa bok ci limi fatte konté ci aljuma ji rafetul ñaanuk bis bi ma ngi muslu ci waati yalla yu mat ya ci ayu limu bind a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق حديث بسبي يننتبي صلى الله عليه وسلم أننا كواتي أبدلق دار وخنيان جي أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق دار دوكو من الور بكروك ميجيكي برب بوبي حديث به مسلم نترينكو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نزل منزلا ثم قال أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لم يدره شيء حتى يرتعل من منزله ذلك رواه مسلم وقت جولي صباح وقت دانتا بي 6h15 جروم بين وقت يتغى فك سي ميلاد جروم تسبا 13h48 بين وقت ووتغى نين فك سي ميلاد جروم نيت تاكوسان 16h48 نينتي وقت يتغى نين فك سي ميلاد جروم نيت تيميس 19h14 جروم نيار وقت يتغى فك سي ميلاد نينت gé 20h25 djuroom ñatt waxtu yu tégal ñaar fukki simil ak djuroom loolu moy waxtu julli ci Touba ak liko wër bu féké né ko Touba soko fété penku ñaar fukk ak djuroom ñaari kilomé ñu né wañal ben simili soko fété sow ñaar fukk ak djuroom ñaari kilomé ñu yokal ben simili soko fété gannar wala salum téméré kilomé ñu yokal ben simili jant bi dana fénk 7h28 djuroom ñaari waxtu yu tégal ñaar fukki simili ak djuroom ñatt di so 19h10 djuroom ñaari waxtu yu tégal fukki simili yalla nañu yalla nangul ca nangul len amin